bu baax ci tawfeexu sëriñ bi ginnaaw ñaani rek ñu sof ko ci ñaanu sëriñ bi jóge léegi muy sëriñ Abdou Samad mu yóbbaale ñu ci mbooleem li ñu war a nuyoo ak li ñu war a ñaan di am cant nag ci tawfeexu sëriñ bi rek ba mu tawfeexal ñu ci liggéeyu Xidmatul Xaddim ba mbooloo mi mën a sos bay mën a jël dara seenu ñaq seen hëddee di ko def ci pàkkam bu tedd bii kon loolu moom daal mooy cant gi ñu cant rek ci sant mbooloo mépp nag. poubelle yi ngeen fi présenté tey lim bi ci ñaata la toll. poubelle bi lim bi mi ngi toll ci 104 lim bi nag lépp nag mi ngi tolloon ci 105 waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké 105 boobu biñ ko yëtee doon ko gaara liggéey ba mu ko xoolee bu noppi moom moo sàkku ñu bàyyi koog booba ñu bàyyi koog benn bi mu des 104 kon 104 moo des tey jii fii ci poubelle bi. fi ngeen ko liggéey. poubelle nag qualité bi aussi boo ñu ci mën a wax. waaw poubelle bi mu mel ne 2018 lañ fi njëkk a def ay poubelle muy Xidmatul Xaddim defoon ko ci matière inox matière kawasu ci 2018 am na fi 200 muy ñaari at waaye naaj wi ak it ñàkk ñemew naaj moo tax yu bëri yàqu 2019 ñu waxtaanaat ni nañ xoolal yan façon lañu war a defaat ci wàllum poubelle yi bi ci bureau bi ci Touba tënkee ñu ànd ci armiñon ñu dugg ci dëkk bi Touba wër bi ñu wëree gis ñu matière bi ñu bëgg ñu am ñu yebal Dakar gis ñu matière bi ñu bëgg ñu woo mbokki Xidmatul Xaddim bi nekk diaspora ci njiital Serigne Modou Kara Gueye mu ànd ko Serigne Aydara Diang ak mboolem diaspora bi ñëpp ñu wër ko ci diaspora bi ba gis fa matière bi muy matière inox ca Italie bañ ko fa gisee tamit ñu yóbbu ko ci usine ya nekk ca Italie li ñaan sëriñ bi moom képp ko da wuti ko mu gàttandoo la ak boppam ndax usine bi nga ko yóbbu nañ ko liggéey mbokkum Sénégal mu nga ci usine bi di liggéey ku ñu wax Aydara Wan nga xam ni moom mooy def à charge jël poubelle yëpp yóbbu ko ci usine bi ñu dagg ko complète ko ba mu àgg bi mu àggee tamit mu des ensemble ñu yebal ñu ko ci conteneur mu ñëw fii ci Touba bi mu dikkee Touba tamit Xidmatul Xaddim daa manqué dara ci ay jumtuwaay ministre mital yi xam ñoo nekk ci biir Xidmatul Xaddim ci njiital Serigne Fallou Diaw ak Baye Cheikh ñu yóbbu ko seen atelier ñu ensemble ko fa fii ci Touba bi ñu ko ensemble mu noppi nag lañ ko indi fii ci parc bu tedd bi di Touba. ban topp ngeen ci amal ak itam message bi ngeen di laaj ci jikko yu yàqu yi léeg-léeg nit ñi ni ñu ko war a jëfandikoo di demee noonu. waaw loolu moom liñ ciy lancé message rek di soñ sama bopp di soñu taalibe yi ñaan si ñoom ne seqal dëkk bi wax ne liggéey bi wax xit mu wutee ba noppi ba indi ko ci sëriñ bi amutu ci ab wàll lu dul sàmm waaye nañ xam ne poubelle yii xit ma moomatu ko de alalu sëriñ Touba la alalu sëriñ Touba nag murid yi ñoo koy sàmmal sëriñ bi kon nañ xam ni poubelle yi xit ma andi bis naka tey xit moom moomatul poubelle yi poubelle yi alalu sëriñ Touba la alalu sëriñ Touba nag ñun taalibe bi ñoo koy sàmmal kon di soñ sama bopp ñu sàmmal sëriñ bi jumtuwaayam bi nga xam si nii poubelle la poubelle nag doon lu ñuy seetaan poubelle doon luy meublé poubelle leen rek moo ko tax a jug mooy def jumtuwaay boo xam si da nga ko utiliser ba noppi am foo ko war a teg mu mel ne ko utiliser mbuusu ndox wala kopp acité ñoom lañu wutal fu ñu ko mën a dugal ñu dugal ko fa ba duy nekk fenn dafa mel ne lu fay nuru xeeru taqal kon ñi sàkku ci ñaas yaa dogo ñoo wër jumaa ji ak ko fi jaar ak ko mën a doon lépp loo yor muy jumtuwaay ndax li fi daje moom indi fi boppam dañ ko fi indi moo xam kopp acétal wala mbuus koo ci amati indi lañ la foo ko mën a def soo ko fa defeet am na ñuy jug di ko jël siwaat war ko yóbbu fa mu dëkk ndax ku baax da doon wax naan mbalit de bu bëggee noppal day jege ëpp sën kon nag liy mbuus ak toile nañ fexe ba fu mu dëkk ñu yóbbu ko fa loolu mooy indi jumtuwaay yi di wax ne nag matière bi ñu ko liggéeyee inox la ñeme naw tàngoor du xumaak ñeme naw ndox leen rek la ñemewut mooy loxo boo xam si nii da koy fekk fa mu nekk bëgg ko faa jël yóbbu fa mu dëkkut loolu dong la ñemewut kese. d'accord noo tudd. wàllum càmm gi ak saytu gi. wax na ci am na yenn daan kenn koo xam ne nii jëflante na wala géré na ko wala est-ce que am ngeen benn motuwaay boo leen ci jël. waaw motuwaay bi ñu ci jël moom bokk na ci Moukhaddamatoul Khidma mi nga xam si nii ñoom la sëriñ bi teg ci biir jumaa ji 24 jours 24 yëpp ñi ngi ci biir jumaa ji ñu ngi koy saytu nu mu waree ñoom si ni yàlla dogal na ñoom lañ joxit kaaraangi dëkk beet lu mel ne police gendarme lu mel ne
xidmatul xadim ashabul janna bi nekk ci jumaa ji ndax olof Njaay dax ni lu gën a jege gën a yey kon loolu ñoom ñoo yor wàllum saytu boobu kon ñoom it ñi ngi saytu ci liggéey popeel bi ndax jumaa ji moom waxuma ci saaxir waxuma ci baatin waaye am na jumtukaay yu fi nekk yoo xam si nii mbedd moo dugg ci jumaa ji mu ngi lay jël te loolu day mel ne bu ñu ko wax mooy caméra surveillée loolu am na ci jumaa ji waaye loolu lépp nañ xam ne alalu sëriñ bi la loolu daal bu ñu ko xamee ñun teel bi danañ ko fi bàyyi Cheikh Mbengue la Baye Fall xidma doon vice président bu xidmatul xadim di waaw oto moom yi ñu ci am day mel ne ku xool sama ginnaaw yaa ngi gis waa UGC te ñoom dëkk bi fu waay tourné yaa leen seen ñuy dem ak dikk waaw UGC ba mu ne avant muy ñëw fii ci Touba réunion bi ñu fi njëkk a def woo na ci xidmatul xadim ci communauté rurale présenté société bii di UGC ci lañ njëkk a commencé biñu egseet lañ ànd liggéey bi depuis boobu ba léegi moo xidmatul xadim nii lañ def kon mbalit ak lu koy déplacé muy guñ ci jafe-jafe xanaa di lancé benn message boo xam si nit xidma mi ngi ci wax projet bu ñu ibbi xam naa projet boobu sëriñ moo dana ci ñëw ndax am na benn oto boo xam si nii xëy na ñu ngi koy wut xëy na ci kanam tuuti danañ ko wone ba mbokk yi gis ko waaye oto boobu jàpp nañ ni doonu oto boo xam si nii lu yomb lay doon waaye loolu it incha allah suñ ci àggee danañ wax nan lañuy def ba mën a jot ci oto boobu ndax oto boobu bokk na ci oto boo xam si nii bu dikkee dana wuuteeg oto yi fi nekk ci wàllu jumtuwaay bu jël mbalit kon ñi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu